bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokk taalibe yi mbokki université Abdoulaye Diop Bichri 1 maa ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara bu baax di leen baalu xaq tey di leen baal di ñaan sunu borom azza wa jalla boole nu jéggal te nangul nu sunu mboolem ibaadaat yépp te den ñoo saxal ci njub te aar nu aar sunu njaboot sàmmal nu sunu islaam sàmm réew mi dolli nu wér dolli nu sutura woy dawlu yi nu jiitu yàlla yàlla yërëm ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhul xaddim radiallahu taala anhu nun ñi fi desandi yàlla nu yàlla sàmm te teg nu ci yoon wi mu gërëm nu ngi ñaanal sëñ Muntaqa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem njabootu cheikhul xaddim gi di ko ñaanal mboolem njabootu islam gi di nuyu mbokk yi ci jataay bi yépp di tuub bu baax nag ci gëggee teew léeg-léeg ñu tënku ni leen ko waxe woon rek sunu xol ak sunu xalaat ak sunu xel du génn benn yoon ci jataay bi waaye léeg-léeg tënk-tënki jamono tënk nu ba du nu mën a tinkiku def li nu war ci liggéey bi su ko defee kon yooyu yépp di ay xàq yoo xam day dox suñu digganteek mbokk yi ñu ngi leen koy tuubal bu baax di leen jéggalu di ñaanal mbokk yépp di leen ndokkeel ci at mu bees mi di leen ziyaara di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp di nuyu kilifa yi ci jataay bi di ci jiital ñi sant Mbakke di sunuy sang di nuyu sëtu seex yi di nuyu borom xam-xam yi ci jataay bi di nu laabire ci seen xam-xam di nuyu soppe yépp nag bàyyiwunu kenn muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen jaarale nuyoo yépp ci sunu jarbaat sëñ Abdul Xaadir Fall mu nuyul nu mbokk yépp fas yéene dikk ci laaj ji fi rotoon boobaak léegi toogunu pour mën koo teewlu léegi laa wax sëñ Abdul Xaadir mu envoyé ma ko ma déglu ko te tontu ko incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri. laaj bi ci njëkk di laaju sunu mbokk Abdoul Ahad Diop muy laaj lu aju ci wàllu tabaski ay mbokk yoo xam ni ñoo bokk génn kër te yàlla dogal ko ne mën na ko am na njëgu xar waaye ñu yëg ni sunu su ko nekk jëndee xar xëy na day am lu manqué lu jëm ci seen ndugg ak yu jëm ay boissons yu nii naan. Tabaski daal war na képp koo xam ni yaa ngeeg sam xel di jullit di mukallaf am wërsëg bi te man ko war na la kon nag diine moom nanguwul teg ay xel waaw comme daal man nañ ko ku ne mën naa jënd xar nañ jënd xar rek la ci des ñu bakku ci loxol sunu borom waaw xar mi daal moom moo ci farata ji yàlla moom nee na soxlawul ndawal lu bari li soxlawul deret ju bari ji waaw na nga amum xar rek kon buñ ko manee daal nañ ko jënd suñ ko mënut nag moom wàcc na leen waaw ku mënul wàcc na la waaye man ko ba noppi daal naan lu may jënd boisson yi manqué moom diine du ko rafetlu kon wallaahu aalam ñu ngi sant sëñ Abdoul Ahad ci laajam bu am solo boobu. waaw kay mbokk ma ca topp di sëriñ Daam Caam moom it laaj bu am solo aju ba tey ci tabaski mu ni mbokk moo xam ni dafa am ñaari xar. menn ma di góor menn ma di jigéen muy jaay bu góor ba ngir mën a am xaalis tabaski bu jigéen ba ma koy waxaat rek li ma waxoon mbokk moomu diiney islaam moom dañ ko fondé ci texte da ngay tuxal rek ci texte yi li mu jàngale waaye doo teg sa xelum bopp na mu jekke ci yow Seydina Aboubacar Saddiq dafa waxoon ni inna diina na mabniyun ala naqli laa ala al aqli nee na diiney islaam dañ ko fondé ci texte waaye kenn fondé ko ci sa xelu bopp kon liñ koy wax mooy mbokk moomu la ko war daal mooy tabaski bu góor ba bu fekkee nag dem na ba ngànt teg amul bu góor ba mu door a tabaski bu jigéen ba su amul bu jigéen mu door a dem ci bëy waaye daal am ko ba noppi di wut xel ngir nangam loolu moom diine da koy tere waaw kon diine day tere loolu da koy tere comme bu góor ba daal mu nga fa te mën na ko tabaski waaye bu mu jël bu góor ba di ko jaay ngir tabaski bu jigéen loolu lislaam da koy tere jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. waa kay sëñ Modou Fatou Khari laaj bi am na solo lool fase moom soxna si nga xam fase nga ko même bu ci ëmb feeñee fase la léegi nag iddaam moo wuuteeg idda ki ëmbul waaw iddaam
moom dañuy bàyyi ba mu wasinam ci lay door a mën a set, bu setee rek lay door a mën a yëyaat góor geneen góor gu ko bëgg bu fekkee defaruñ ko digganteem ak ki ko fase. waaye moom ci sariatul islamiya même boo ko fasee mu ëmbit fase la. léegi nag li ñu dul taamu ci lislaam mooy bàyyi jigéen di ko fase fekk mu ngi gis ay réglam, kooku lislaam tere na ko. dafa war a setlu ba pare, lislaam tere na ko. waaw waaye daal bu fekkee da koo fase moom donte ëmb la tamit fase la ci sariatul islamiya. waa kay mbokk mi ci laajam bu am solo boobu. asalaamaaleykum. waa kay sëñ Fallou jenn ci laajam boobu, mbokk mi nga xam daa ne ci kër waajuram di góorgóorlu ca dépense ba di yor baayam ak ay mbokkam, waaye ci biir kër waajuram la tabaxal ay soxnaam ay néeg. léegi ndax yamu tabaxoon dañ ko koy jaay nu muy firikoo, li mu war a njëkk a xam mooy wax ji alaaji Malik radiallahu anhu waxoon ni fa ya ayyuhal baani mahalla diyaafatin ala taalaman anna al jalaa qaribu. xam nga kërug jàmbur nga ñëw defar ci dara sax gàtt xel la. waaw sa kër baay moom, waaw sa kër la nga ko defal moom sa baayee ko moom, kër ga moom du sa kër. waaw lu mu rafet rafet dañ koy boole ci sa moomeelu baay, ndax saa bu baay bi wàccee liggéey lépp la ñuy boole kër ga la ca nekk dañ koy miraas. waaw kon la nga koy def ko di wàcc lillaahi rek, waaye bul xoolaat ay maa ci defoon nangam maa ci tabaxoon nangam, loolu dootul compter. lislaam na muy gisee rek mooy kër gi daal seen baayee ko moom, lu mu ci mën a def rek bu baayam wàccee liggéey kërug baayam la dañ koy miraas. waaw bu fekkoon nag mu may ko moom mu gën ni ko di ko defal sama baay rek wala ma defal ko nangam te wuti yenn li mu fàggul moomal boppam, waaye daal comme kërug famille la moom lam ca def lépp rek dañ koy boole miraas la. waaw jërëjëf ci laajam boobu. waa kay soxna Ndey Saar ci laajam boobu, mbokk mi nga xam ni buy julli day jax-jaxal. léegi ñaar dina ko def léeg-léeg nit bindoo noonu nga xam day nekk koo xam ne sakkaak la, maanaam fu mu toll day sikki sàkka di xel yaar, li ko jaxase yomb. waaw su fekkee lu mu tayul la nga xam ni moom dafa bindoo noonu, moom dañ ko koy jéggal. la mu jàpp rek ni loolu la jullee mu jàpp ca loola. waaw waaye bu fekkee nag koo xam ni moom sàgganteem moo tax du teewlu julli gi, sunu borom moom gis nga lim ca wax. nee na ñi nga xam ne seen biir julli dañuy ngistal ca biir ak di sàggane julli ka. waaw ñi nga xam ne saahuun dañuy jamat ca biir di fa juum ak di def ay affaires yoo xam ni topp seen bakkan leen ko teg, dégg nga. ak ña nga xam ni dañuy topp bu ñu kàbbaree ñu ngi nekk di xalaat seen bor yaag seen nangam ak seen nangam, nga xam loolu moom càggante la. boo demee ca aljawharu nafis bu sëñ Tuubaa dégg nga muy waxi alaaji Omar al Fuuti Taal radiallahu anhuma muy wax ni wakun isa daxalta fi salaatika misli mayitin kaana fil wafaat. boo nekkee ci julli moom da ngaa war a mel ni néew, teewlu sa boroom. ndax tey président adduna bii bu la woowoon rek na ngay amee respect ci moom ni dal solu waajal lépp, te yàlla sàkk ko sàkk la te ngay rencontré buur. julli di lu gën a rëy ci ibaadaat yi, kooku daal nit war caa nekk di ko foye ak bu kàbbaree ne ci àdduna ak leneen di ko xalaat. saa boo tiimee daal, saa boo taxawee di julli na nga mel ni ku tiim sa jëmm ñu koy jullee rek. del teewloo noonu di xalaat mbiru yombal xiyaam, di xalaat sa borom ak màggaayam, di ko toroxlul. waaye bu fekkee rek loo xam lu mu tayul la moom yàllaa ko binde noonu, xelam du réglé, loolu moom dañ ko koy jéggal. waaw jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. laaj bi mu laaj ki nga xam ni dafay bëgganteeg nit, ñoom ñaar ngoro dox seen diggante, ndax dem ci sëriñ di def ay noob yooyu yëpp lislaam da ko xaraamal. waaw dañoo wax ni képp ko wax ak diw bëgg naa la, mun la bëgguma la, nga njibar ko ba takk ko mu nangul la, diir bi ngay sëy ak moom ab dof ngay sëyal, ndax ba muy wér dafa lànkoon, daa bañoon. kon li am solo mooy na fekk ngeen bëggante te muy dëgg. forcé amul, l'islam amul forcé, la ikrah moom soxlawul di forcé kenn wala nga koy contraindre. l'islam nanguwul loolu, amul forcé. moom na la bëgg rek nga bëgg ko, ay mbokkam bëgg la, seen say neex. waaye daal bëgg naa ko bëgguma ko dama koy not fii dem ci sëriñ jabar yooyu yëpp dañ koy tere. sañ nga nag bu fekkee bëggante am na ba noppi nag ñaan lu luy tax seen diggante saytaane bañ leen a yàqal dara, ak luy tax seen cofeel di gën a dëgër, seen relation di gën a sérieuse, ngeen di gën a jàppante te yàlla tax, lu gën a boole jaboot ci loolu lislaam nangu na ko. mag ñi daa lañ ko def, ay secret la. waaw waaye nag njibar koo xam moom nëbbu la moom lislaam daf koy tere. waaw jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. waaw mbokk mi nga xam ni nag moom dafa nekk ci bakkanam rek di tooñ yàlla, di def ay bàkkaar,
di saboote di def lu ko neex di defi ñaawteef nanguuta def dara ci lu baax wala lu tuuti la cay def te nanguuta tuubit dellu ci boroomam boo ko tuubloo sax mu mere la nekk ci bakkanam ba dem na ba docteur bu màcc ci wàllu paj xool ko xamal ko ni daal sa bis soreetul mu door di tuub kooku day dugg rek ca la yàlla waxoon walay sati tawbatu lillazina yaamaluuna sayyi'aat xata ida xadara ahadahumul mawtu qaala inni tubtu laana wala alladina yamutuuna wa hum kufaarun ulaika atadna lahum adaban alima sadaqallahul azim kooku foofu lay dugg. yàlla nee na tuub duñ ko nangul ñi nga xam ni dañuy jëf ay ñaawteef nekk ca rek bañ nuur ca bañ caa génn ba kenn ci ñoom dem ba mu wóor ko ni deew fi sës mu door di wax naan léegi maintenant tuub naa kon ñooñu dañu leen jàppe ay yéefar rek waaye nag wallaahu alam yàlla xam ko muy jéggal nag waaye lii alquran jàngale daal mooy lii tuub daal jaam waru koo rëy a def waxtu wu jot war na dellu ci boroomam di ko tuubal ndax dee dafa gaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu fekkoon dexañ ci seen buntu kër saa su ngeen xëyee di ci fóot seeni yére ndax di ngeen tilimle nu ni ko déedéet yaa rasulallah mu ni noonu la tuub mel nit ki saa bu xëyee donte sax day def astaghfirullah téeméeri yoon na ko wóor ni mu ngi ci tuub gu sell tey ànd ak yéene bañ cee dellu tey réccu li ko weesu kon daal tuub benn jaam waruta rëy a tuub yàlla sopp na lool ñi nga xam ñu ngi tuub inna allaha yuhibbu tawabin yàlla ñiy tuub da leen a bëgg lool kon tuub daal fu mu toll war na di ko def gis ngeen yanantu yàlla ayuba alayhi salaam xam ngeen ni tawatam li muy yàgg lépp taxut mu saalit day tuub di dem ci boromam sunu borom ni moom fu mu toll day jël si ci man jaam bu baax la ni'mal abdu innahu awwab la waxoon kon tuub moom mu ngi noonu waaye daal li lislaam di bañ yàlla di ko bañ alquran di ko bañ mooy nekk sa bakkan ñun tuub loola nga bañ dem ba nga xam dee fi sas nga naan léegi tuub naa su boobaa day inutile rek waaw mooy médecin après la mort rek waaw jërëjëf mbokk mi ci laajam boobu. waa kay sëriñ Mara seen ñii bi muy laaj mbiru taqi abdin ahmad ibnu taymiya cheikh al islam mbiram waaw jullitub yàlla la woon de bu baax bu bari xam-xam fees dell taalif na lu tolloog ñetti téeméeri téere ak fanweer waaw loolu mooy li mu taalif 330 téere xam-xam dundam gépp nag da koo defoon ci jihaad fi sabilillahi ci xam-xam di gindi nit ñi di jàngale moom ci madrasa bu hanbaliya ci la bokkoon imam ahmad ibnu hanbal moom hanbali la woon boroom xam-xam la woon sunnit la woon nag koo xam ne moom day dox ci sunna ku yàlla mayoon la ci xam-xam wax nañu ni turu ibnu taymiya bi maamam moo aji woon màkka bi muy ñëw ci yoonu tayma mu daje fa ak benn xale bu jigéen wax nañu ni laaj ko nu mu tudd mu ne ko taymiya bi mu ñëwee rek dugg ci xayma gi fekk soxna si am gone muy jigéen tamit mu tudd ko taymiya loolu moom lañ ko dàkkantelaat rek maamam ibnu taymiya moom ibnu taymiya tam doomu siri la maanaam mooy fi ñuy wax saam doomu siri la mu ngi gane àdduna ci weeru janvier 1263 waaw mu ngi génn àdduna ci weeru septembre 1328 dundam juróom benn fukki at ak juróom wala juróom ñaar ci la tënk ku liggéeyal islam la daal ci xam-xam tasaare na lu bare bari ci ay téere sunnit bu mag la woon bi mu génnee àddunaat wax nañu ni lu tolloog téeméeri junniy góoru yàlla ba jëm ci ñaar téeméeri junni gunge nañ ko jigéen ñi tolloon nañ ci fukki junni ak juróomi junni ci ay jigéen dem nañu taxaw ci dencam biñ koy denc di ko rob loolu day wane rek kon taxawaay bi mu amoon ci xam-xam léegi nag am naa jëmmi tasawuf moom xam naa ni amu ci ay position parce que moom sunnit la woon ci mbiru sunna la daan dox ñaare sax gis nga ñu aju ci ñoom dañuy jàpp ni mutasawwifoon yi dañoo ëppal ci seeni wax ak yooyu te fekk yëpp may sunu borom la ndax suuf yi dëgg mooy koo xam daa jeex ci yàlla nga xam ni daa jeex ci yàlla li muy jëf lépp ci xaqiiqa la tege soo fa àggul nag ci atteem da nga koy xeeb waaw da nga koy xeeb ndax ñoom li leen seen borom jagleel ca la ñuy waxee loolu la ñuy attee ca la ñuy gisee waaw
gis nga mutasawwifoon yu bari am na ci ñu faat sax ndax seen wax yu yéeme te fekk lépp ay maqaama yu leen yàlla may la ndax dañoo wax ni tasawuf dëgg soo ko xamul rek mën nga leen a génne sax ci diine fekk kenn ëpp leen cër ci yàlla. moom nag position mooy nekkul woon koo xam ni dafay dund ci tasawuf moom daal mbiram ci sunna la doon dox ñi aju ci moom it ci loolu rek la ñuy dox waaw loolu lañ ko mën a tontu ci laajam boobu jërëjëf. waa kay soxna Mari Sène ci laajam bu am solo boobu muy imam Junayd waaw imam Junayd moom la ñuy wax bàyyu tasawuf moom ñëpp ñi nga xam ne ay mutasawifoon lañu ci moom la ñu wékku moom mooy ki njëkk a indi xalaatu taxawal mbirum tasawuf imam Junayd moom mooy bàyyi mutasawifoon yi waaw ku ragal yàlla la woon ku maandu ku bari xam-xam fees dell bokk na ci ñi ñi gën a fonk ci kaw suuf waaw mutasawifoon yëpp koo ci wax rek naan la imam Junayd waaw nga xam ne tey pour toog ci maqaama xutbaani rek Muhammadul Hariri mi mu wuutalanteel nga xam ni moo ko wuutu wax nañ ni juróom benn fukki at toog na ko yoo xam ne nelaw guddi du ko def du lekk waaw dafa dëddu àdduna complètement nga xam ni pour jot rek maqaama xutbaani kon imam Junayd ngay laaj daal mooy bàyyi mutasawifoon yépp waaw li ñuy waxee ni Socrate tey mooy le père de la philosophie imam Junayd mooy le père du soufisme waaw ku ragal yàlla la woon ku maandu ku dëddu àdduna ku bari xam-xam waaw ku ubbi nit ñi ci fànn yépp ku Cheikhul Khadim fonk ku mutasawifoon yépp fonkoon jërëjëf ci sa laaj boobu. waaw soxna Mari ba tey Sam'un al-Ghazi lañ ko doon wax Sam'un al-Ghazi lañ ko doon wax al-Ghazi mooy firi geerkat bi ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon nettali saaba yi am bis mu leen di nettali ni leen am na koo xam ni li mu def fi sabilillah ci wàllu jihaad kenn defu ko nga xam ni yàlla da ko dimbali woon mu am secret mu daan rey yéefar yi ñu weddi yàlla ñépp benn ŋaamu gëléem la yoroon def ko ngànnaay bu ngeen mësaa dóor ñu bari ci yéefar yi dañuy faatu ñu wax ni secret dëgg benn kawar bu bi jaaw la bu nekk ci sikkimam moo nekkoon secret bi ko doon jox kàttan nga xam ni kenn mënu koo faat muy rey lu bari ci yéefar yi tuyaabaam ji bari lool waaye mujj gi nag yéefar yi bi nu soxlaa xam lan mooy secret ndax kenn mënu fexe ba takk ko rey ko ci lañ jaar ci jabaram war ko ñu yoolal ko jox ko xaalis ñu ko fexeel ba nu xam nga takkal nu sa jëkkër pour nu bett ko rey ko jabar ji tëdd ak moom guddi rek daal di jikki nax ko daal di koy wax su ma la takkee ndax di nga ko mën a dindi daal koy takk ci ay buum waaye bi mu fiqoo rek la buum yëpp dagg mu xam ni loolu du secret xam nga mu delluwaat takk ko ci ay chaîne mu daal di fiqu chaîne yëpp dagg jabar ji ni ko man jaaxal nga ma loo yor nii ca la ko nag waxe ñaan jigéen soppalte bul wóolu ni ko sama kawaru sikkim bii ngay gis ci la benn kawar nekk boo xam ni mooy sama kaaraange feeg deñul rek mooy bii kenn mënu maa takk jabar ji bàyyi ba mu nelaw rek mu yootaan ko mu daal di dagg kawar googu nag ca la ko takkee nag woo yéefar yi ñu dal koy faat sunu borom laaj ruu gi lu mu bëgg mu ne ko mu bàyyiwaat ko muy xeex ci wéetal yàlla ñu ne nag xeexa ñu doon xeex yépp ci tuyaaba toll na ci juróomi téeméeri weer buñ ko booleeg nguurug Suleymaan nga juróomi téeméer muy junniy weer yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko gaaralee saaba yi nag mu ni bu ñu boolee ñoom ñaar seen tuyaaba jooju kon junniy weer lay doon saaba yi nag di ñee Sam'un al-Ghazi lool ci tuyaaba ju bari jooju yonent bi ni leen ndax bëgg ngeen am lu ko raw mu ni waaw yaa rasulallah mu ni da ngeen di am na guddi gu yàlla di feeñal ci shahru ramadan weeru koor guddi googu képp ko fi yàlla man loo nga fekk ko fi nga dundal ko da nga am lu féete kaw junniy weer mooy inna anzalna fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahrin noonu ko alxuraan waxee nga xam day ëpp junniy weer kon Sam'un al-Ghazi nitu yàlla bu mag la woon jihaadkat bu mag la woon loolu mooy mbiram boo demee ci téere bu mel ni nuzhatul majalis ak ban téere ak bu mel ni nuzhatul majalis am na fa am na ci téere beneen ba durratu naasixiin da nga fa fekk seen histoire am waaw jërëjëf ñu ngi lay ziar bu baax a baax ci laaj boobu. waaw kay sëñ Mara Sène muy laaj lu yudhiloo bihil xaqa di ca suratul kahfi rek wa ma nursilu mursalina illa mubassirina wa munzirin wa yujaadilu lazina kafaru bil baatili li yudhiloo bihil xaqa wa taxazu ayati wa ma unziru uduwan sunu borom dafa wax ni yónniwuñu sunu ndaw yi lu dul rek ñu ñëw di leen bégal ci ay xibaar yu baax ci yi ngi topp
ak di xupp ñi nga xam ni dañoo nekk ci di moy di dàggasanteeg ñi nga xam dañoo weddi dégg nga tey neenal ngir dégg nga jiñ gi ñuy jiñ dëgg waaw yudhidoo bil xaq mooy ngir pousser gi ñuy pousser di weddi gi ñuy weddi ak dëgg waaw dañuy jàpp sama aaya yi sama kaawteef yi sama kéemaan yi wa taxazu ayaati wa ma unziru uzuwan ak ngi leen di waar ngi leen di jàppe ni ay plaisanterie maanaam ay naxaate la rek ay fola waaw kon li yudhidoo mooy firi ngir ñiy puus di bañ bihil xaqa ñiy puus dëgg di ko bañ ak di ko weddi waaw yudhidoo mooy nga xam dañuy weddi waaw di weddi dëgg waaw waaw sëriñ Daam ci am laajam bi mu laaj Seydil Hadji Malick ndax dafa am ci njabootu sëñ Tuubaa ñu mu yar sëñ Tuubaa yaral ko ci njabootam loolu wóoruma wax dëgg yàlla loolu wóoruma mënuma cee am benn xam-xam loolu wóoruma xam naa ni daal mu nga woon Tiwaawan di yar njabootam ci dëgg ak ci sunna ak ci jàngale di def ci ñoom xam-xam bu yaatu ak di leen dunduloo sunna yenant bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa tamit mu ngi woon ca fa mu nekk rek diggante fu mu fi mas a nekk muy njaareem muy fu mu mën a doon di yar moom it njabootam ca la mu woote léegi nag am maa jëmmi ndax échangé nañu njaboot mu yar ko loolu day wóoruma mas naa dégg nag sëñ Pape Malick Sy di sëtam yàlla dolli ko leer ak yërmande muy wax lu mel noonu ci ni am na daal kok nekkoon na ci njabootu sëñ Touba am kuñ ko joxoon mu mel ni ku koy yar di ko jàngal mu mel ni dafa xel ma dafa ubbikuwul nag ba kooko doon ko dóor yu metti sëñ bi ba mu ko yëgee nag ca la ko jël jox ko Alaaji Malick dégg naa loolu ci Pape Malick ay waxam waaw wóoruma nag waaw loolu wóoruma jërëjëf sëñ Daam yàlla na yàlla fay la yëpp waa kay sëriñ Ousseynou Dia borom Bayax ak borom Jandeer sama sëriñ sama xarit maa ngi koy ziar bu baax di sàkku ñaan ci moom laaj bu am solo ku góor ki nga xam daa yor soxna dem njaaloo ak ku jigéen ki yor jëkkër dem njaaloo ku góor ki dem na njaaloo doom soso na ca bu fekkee réew mi nga xam ni ci la nekk dañuy jëfandikoo lislaam dañ koo war a rey ci pénc bi ñëpp fekke ko bu fekkee mës naa sëy ba fa noppi dem njaaloo dañ koo war a rey bu fekkee nag sëyagul dem njaaloo dañ koo war a dóor téeméeri yar waaw penc mi seere ko buñ ko attewul fii atte ko ëllëg ci pencum sunu borom léegi nag bu fekkee fi mu nekk attewuñu ko moom dem na njaaloo fale am ca doom bokkut ak jabaram ji mu takk ci kër gi ki ñu takk rek moo valable ci islam ki ñu takk rek moo valable ki ñu takk daal ci kër gi mu xam ci buum la ne doom ju mu am ak moom da koy doon ka ñu takkul moom lu ci mën a xew du doon donte dafa dem njaaloo fenn am ca doom dellusiwaat ci kër gi moom rayuñu ko mu amaat fii doom yi judd ci buum moom doom lañu doom yi judduwul ci buum duñu doom bokkut ak kaan ak ku jigéen ki tamit njaaloo na même bu amee doom fekk mu ngi ci buumu jëkkëram doom ji dañ koy moomale jëkkëram ji muy sëyal rek même bu ko jurul dañ koy moomale jëkkër ji parce que ñaan ci buumam la nekk rek doom ji fi juddoo doomu jëkkër ji waa kay jërëjëf sëñ Ousseynou Dia ci laaj boobu. waaw Mouhamed ibn Abdul Wahab de moom wahabiya moom moo tax ñu koy wax moom nag doomi Arabie Saoudite la fu ñuy wax Najd fa la fekk baax atu 1703 la gane àdduna ca fu ñuy wax Uyayna génn ca Daria ci atu 1792 dundam ñett fukki at ak juróom-ñeent ci la tënku waaraatekat bu mag la woon boroom xam-xam la woon waaw waaye nag ci Anbali yi la woon moom it rek comme li ma wax léegi ci Ibnu Taymiya ñoo bokk ñoom ñëpp ndax ñooy ñi nga xam ni ci ñoom la ñooy ay dellukaayam Ibnu Taymiya ñu mel ni moom ñooñu ñëpp ay dellukaayam lañu su ko defee kon waaraatekat bu mag la woon ñi nga xam ne ay wahabi la jóg yëpp ci moom lañu aju rek waaw ci moom lañu aju ñoom nag xam nga dañoo nekkul ñu gëm mbiru tasawuf doxuñu ci tasawuf lu bay dañ ciy raddu sax ñoom di weddi magi tasawuf ñu moo tax nag moom comme bokkuñu daal gis-gis moom fonk nañ leen ngir ay jullit lañu ni ñun rek waaye ñoom gis-gisu tasawuf moom teguñu ko fenn wax dëgg yàlla ñoom ñi ci aju ñëpp waaw loolu daal lañ la ci mën a tënkal wàllu waxaab yéen bu ñu koy wax moom la ci moom la fekk baax doomi Saudi la ku am xam-xam la woon waaye dañoo weddi woon ñoom waxuñu dara ci mbiru mu tasawifoon yi doxuñu ci loolu sax moo tax it ñi bokk seen kuréel ñëpp moom fu ñu toll dañuy raddu dañuy weddi di critiquer sunu mag ñi nga xam ñoom dañuy nekk ay mu tasawifoon waaw moom nag ci wàllu
imam Ahmad ibnu Hanbal ci la tënku moom it ba tey comme li ma waxoon léegi ci ibnu Taymiya rek waaw Najd la fekk baax fa la ganee àdduna mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab waaw kay sëñ Abdul Ahad Diop muy laaj ki nga xam ni ay jigéen rek lay jiite léegi mu daal di juum bu boobaa nu muy def bu fekkee soxna sa muy jiite moom soxnaam la foofa condition la bopp bu fekkee moo fa sës tàccu la ñu wax tàccu waaw moom dafa jigéen ñi moom tàccu la war a def mais bu dee soxnaam soo xam ni moom soxnaam la su boobaa bu fa sësee pour gàgganti ko moom dara nekku ci waaye bu fekkee yeneen góor dañ faa nekk yoo xam ne dafa ñeneen dañ faa nekk yoo xam ne da koo xaraam moom su boobaa tàccu rek lañ koy may waaw waaye loolu dañ koy tere waaw dañ koy tere moo tax ñuy bañ jigéen baatam jub waaw bu dee dégg nga ma daal su fekkee kii jiite góor la bu dee jabaram la am na condition ku muy toll ñu may ko waaw te du am benn problème su fekkee nag koo xam ni ko xaraam la moom tàccu la ñuy am droit def ko tàccu ko pour dégg nga jubbanti ko tàccu la ñu may jigéen waaw ci julli ka waaw kay jërëjëf wallahu aalam ñu ngi lay ziar baax sëñ Abdullah waaw beneen bi ci des ki nga xamante ni moom daa tukki yàgg ca ba li lislaam maye ci temps ñu jàpp ni moom àgg na ca ba romb ko ba ñu xam ni kii moom dañoo déclaré ni dee na waaw ba nga xam ni may nañ ko keneen léegi c'est fini ki ñu ko may rek koo koy valable ki ñu ko mujj a may ci lislaam mooy valable même bu jëkkër ji dil siwaatoon feeñ it ñàkk na rek loolu lañ koy jàppee moom ñàkk na rek loolu lañ koy jàppee ndax dafa tukki te deful benn signe wanewul boppam ba temps boo xam ni moom la islam maye ñu naagu ni kii moom dundatul waaw ba sëy ba léegi jeex keneen takku ko même bu fekkee dañoo jàpp ni dee na ténj lay def waaw ténj lay def bu fekkee dañoo jàpp ni dee na waaw su fekkee ténj na ba pare tamit geneen góor bëgg ko bañ may ko c'est fini ki mu mujj am rek mooy jëkkëram waaw kay jërëjëf sëñ Abdullah waaw ki faatu moom bu ñu demee ba nga xam ne denc nañ ko bu nit ñi suul ko ba noppi bu ñuy dem bu ñu doolee juróom-ñaari jéegu na dégg seen tànk yi ni ñuy demee moom bu duggee ci bàmmeelam lay commencé waat delluwaat ci yëgam koo xamante ni dana yëg réalité yi xew ci ginnaawam yëpp da koy gis ci lu wér a wér a wér a wér waaye da dul mën a tee àddu ci dara waaw waaye buñ ko robee ba pare ba dem waaw bu tollee tamit ci wàccaay ruumam bu demee c'est fini day mel ni puce boo sànni rek waaye bu ñu demee nag ba rob ko ci bàmmeelam ba malaaka war koo dikkal moom ñi ko rob bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi wane ginnaaw wax nañ ni bu ñuy def juróom-ñaari jéego sëñ Tuubaa wax na ko ci téeréem ba Tazawudu Subaan nee na dina dégg seen tànk yi sax ñi ko suuloon di ñibbi dina dégg ni muy def tart ci kaw suufu bàmmeel bi di ñibbi waaw ndeysaan baax na jërëjëf kon mbokk yi ci laaj yi yàlla na yàlla fay ñëpp yi bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf